foofee jasar saara la jote mahfuus wirdu sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus di waasitir rasuuli hindallahi mu jox ko Seex Bamba bismillahi ñëpp ko te soobu lef ma yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo ñëpp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama dara jarul ci yow murit bi di ko faat xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadimihi alayhillahu salla wa sallama kama ahlaahu fi alihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin qad ala wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi ni déglu noo leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci koor bu sell gi nga xam ne moom la ñu tàggutoon ni di ñaan yàlla liñ ci def lépp mu nangu ko te fay na ci ngeen ji fay te defal nu tawfeex ci li jublu si ginnaaw loolu nag al wirdul maaxuudu min allahi taala xam ngeen ne sëriñ bi ñu ngi ko jotoon ci biir weeru koor waaye nag ñu ngi ko jox taalibe yi ci kori ga ci juróomi fan ci weeru kori ci la Cheikh Ahmad ibn Hasan wax ne ci la ko sëriñ bi jox wirdu nag lu am solo la lu am njariñ la lu mën la ñàkk itam ci dundu ab taalibe ndax sëriñ bi moo wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri bil jalaalil maliki murid wenn ñam mooy ñam li nga xam ne moom la war a gën a ëpp lu mu jëfandikoo maanaam ñam yu gën ci murid bi gën ci ruuxam gën ci xolam mooy sax wa tudd yàlla nag xeet yu bare bari la am na ci yoo xam ne ma ngi cee téere sunna ya waaye nag sëriñ bu mag moom dafa am jagleeg rasulullahi tànnal ko ca yoo xam ne moom moo ko joxal boppam wax sax na suñu borom ci boobu moo ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al wirdul maaxuudu min allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne yàllaa ko tànnal sëriñ bi nag rasulullahi indil ko loola te dara génn ci alquran ak sunu yonente bi loola day gën a barkeel gën a amul leer gën a gaaw a amul nangu gën a bari jeexit itam gën a gaaw ci defar xoluf nit ki ak yóbbu ko ca àgguwaay yi gën a kawe nga xam ne moom la góor yàlla yëpp di jox jëm wird solo su rëy mu ngi ci Sëriñ Tuubaa ci moom wax ne ca Masaalikul Jinaan ne amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi bu fekkee da nga xamul mbirum wird ne na nga xam maa ngay xamal ne lu rëy rëy la ay jubluwaay lu ami jeexit la li tax ñu koy defit mbir yu rëy rëy la moo ci ne ay secret yu bari moo ci ne teg ci ne mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'il qurabi inda al-kulli am na taxawaay itam ci diine bu rëy jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo lay jegeejal sa borom nee na ci gën a màgg wërd ci la bokk ndax wërd lépp tudd yàlla la te tudd yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko digle ci alquran fu mu ko digloo day wax ne na bari ya ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa dhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun wa dhakara llaha kathira wa dhakirina llaha kathira wa dhakaru llaha kathira maanaam suñu borom fu mu waxee zikr rek day wax ne na bari wala suñu bi wax ne
mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi'il qurabi inda al-kulli yi ñuy def ci ay jaamu yàlla ak di ko jegeñ loo suñu borom ne la ci gën a màgg bokk na ci wird boo xam da nga koy saxal te def ci yitte sàpp itam nga di jéem sa kem kattan boole ko tegg ni ñu koy defee itam rasul bi wax ne wa in axasta wirda faltu bajjili umurahu xayril mazaya tunani leen fekkee da ngaa jël wird da nga ko jox yitte te màggal ko jox ko cër bañ ko woyofal bañ koy foyee bañ koy waxtaanaale ak di ndax dañ koy jox fulla daal du mat fukk faltu bajjili umurahu nee na xayril mazaya tunani boo ko defee ngëneel mi nga xam ne moo ci ne da nga ci jot insha allahu taala waalam bi anna kasrata al ujuri bi qadri lawraadi maa al xuduri loolu suñ tubaab wax nee na ëllëg yawmal xiyaam ña fay ëpp ay tuyaaba gën faa bari le gën faa rëy daraja mooy ñi nga xam ne ñu ëppoon lu ñuy def ci ay awraad ak di ko saxal ak fonkoon ko kon say daraja ak say tuyaaba ak sa tolluwaay ëllëg mi ngi maanaam fi ñu koy xamee rek ak fi ñu koy natte mooy li ngay def ci ay awraad ak i naafila ndax awraad yëpp ay naafila la yoo xam ni ginnaaw boo defee farata yi doo koy def moom naafila yooyu bu yàggee suñu borom daree soppal boppam loolu la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon kon wird tudd yàlla la yoo xam ni rawatina ak wirdul maaxuul tudd yàlla la yu kawe yoo xam ni suñu borom moo ko tànnal sëriñ bi rasulullahi jox ko ca accessin mooy ba mu nekkee gànnaar ligal imaami an imaami saqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni te kanam loolu la ko Cheikh Ahmadou Ibn Hajar waxee kon boo koy def yaa ngi def tudd yàlla te tudd yàlla daa mënta ñàkk ci ab jullit moom matlab shar'i la lislaam ci moom moo ko sàkk ci mboolem jullit ñëpp képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul yàlla mu faaw ngay saxoo tudd yàlla yonent bi soxna Aysa dafa wax ne daana tudd yàlla ci waxtoom yëpp waaw fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna Sahl ibn Muaaz ñett li na jële ci baayam ne dafa am waaj ñëw ci yonent bi ne ko ayul jihaadi a'zamu ajran jihaad yi ñuy def jihaad ci yoon yàlla ku ci ëpp lépp yoon mu ne ko aksaruhum lillahi tabaraka wa taala dikram ku ci ëpp lay tudd yàlla rek yaa ci ëpp lépp yoon mu laaj ko yeneen jaamu yàlla yu bëree bëri ne ko ñii woor ku ci ëpp lépp yoon mu ne leen ku ci gën a bëri lu muy tudd yàlla mu ne ko ñii julli ku ci gën a bëri tuyaa mu ne ko ñi ci ëpp lu muy tudd yàlla ñii natt asaka noonu ñii aj màkk lenn jaamu yàlla yëpp boo koy def te boole ko di tudd yàlla lu bëri nee na yaay ëppale daraja yaay ëppale ab yoon yonent bi ci moom mas naa wax ne alaa unabbi'ukum bi xayri a'maalikum wa azkaaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naaqahum wa yadribu a'naaqakum xanaa du ma leen xibaar du ma leen tegtal jëf ju baax joo xam ne moo gën ci jëf yi ngeen jëf yëpp gën cee sell fa sunu borom tabaaraka wa taala gën cee yëkkatiku daraja gën cee rëy daraja te itam gën ngay yor alal ju bari di ko joxe ci yoon yàlla di ko dépenser ci yoon yàlla nee na lu ko gën xanaa du ma leen ko tegtal du ma leen tegtal loo xam ne moo gën ngeen yor seeni jeesi di jihaad ci yoon yàlla di caw yéefar yi ak noonu yàlla yi suba ak ngoon bi ñu ko waxee saxaaba yëpp ne ko balaa loolu kay moom bëgg nañ nga tegtal na ko mooy leen zikrullahi taala tudd yàlla subhanahu wa taala mooy li gën ci jëf yi gën ci rëy daraja gën ci yëkkati gën ci sell fa sunu borom tabaraka wa taala kon tudd yàlla ci boobu rek daa mënta ñàkk rawatina nag tudd yàlla goo xam ni dafa jaar ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu te mu jële ko ci sunu borom tabaraka wa taala mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dara gën a koo rëy waaw ndax mooy ruuxu tudd yàlla ku ne xam ne mooy ruuxu jaamu yàlla yi mooy def ruux ci jaamu yàlla yi moo lay may itam itminaan waaw itminaanul qalbi tumaniinatul qalbi waaw booleem xeeti bon yeeg yu bari taq-taq yu ne ci xolit tudd yàlla moo ko ca mën a jële waaw te gis nañ waxtu yi ñu koy defit sax alxuraan ma ne ci lañ ko jëlee alxuraan moo wax ne uzkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asila mooy suba ak ngoon ci la ñuy def wirdul maaxuus mooy bu njël jotee la waxtoom tàmbali ba
zawal muy tisbaar ngoon gi mu ngi tàmbalee bu ñu jullee takkusaan ba njël ga ci topp am muxtaar am doroori muxtaar mi bu dee suba gi mi ngi yem ci fi jant bi fenk doroori ji mi ngi tàmbalee foofu ba tisbaar am ñu wax sax takkusaan waaye bu dee ngoon gi itam muxtaaram mooy diggante timis ba gee am ñu wax ne ba diggante takkusaan ba timis am ñu ne diggante takkusaan ba gee doroori ji nag doo ko tàmbalee foofu jëm nga xam ne jëm njël nga xam ne waxtu wépp boo ko defee def nga ko ci waxtoom bu weesoo loolu nag fay lay tudd moom dañ koy fay nag waaw lu lool kon wirdul Maaxuuz mi ngi noonu di lu am solo loo xam ni sëriñ bi ki mu ko njëkk a jox mooy al-allaama Shinqiiti Ahmad wuldul Xasan mi mu waxoon wuldu Hammaad al-Xasani mi nga xam ne bu ko sëriñ bi joxee taalif na ci ab téere bu am solo bu gàtt def ko ay way tudde ko dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil Cheikh Mouhamadou Bachir itam leeral na ci lu bëree bëri wax na ci ne mboolem tudd yàlla yi ci kaw suuf secret ba ci benn baat la cay ne suñu borom nag baat yooyu moom la dajaleel sëriñ bi ci Maaxuuz nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem li doomu aadama yi def ci kaw suuf ci ay tudd yàlla moo tax sëñ Bachir wax ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin biha hadaka albarru wa ilmuha inda dawi albasairi la gayrihim xikmatu rabbi alqahir misaaluhu alleylatu fi shahri alsiyam wa saacatu aljumuati fi kulli turaam awlaahu mawlaahu alxabiaati maa min bacdi ma xadamahu wa rafaca janaabahum li wajhihi alkarimi xatta xabaahu alkullu bi taqdimi wax ne wird yi foo ko fekk wird wu ne am na secret ba mi ngi ci benn ci baat wala benn aaya wala benn dog ci biiru wird la lay ne wax ne ni ma la koy misaale mooy gis nga weeru koor dafa am guddi goo xam ne mooy laylatul qadr nga xam ne moom la ñëpp dàkk ajjuma itam am na ci waxtu woo xam ne suñu borom da cee nangu ñaan te di ca delloo ñaan muy waxtu barkeel woo xam ne moom gaa yu baax yëpp dañ cee dàkk loolu ni mu amee ci yooyu nag noonu la amee ci awraad yi waaye nee na suñu tubaabam dafa liggéeyal ña ko jiitu woon ci borom tarixa yi ci seeni wird ak fonk ko ba tax nag suñu borom wërsëgal ko mbooleem secret yi nekk ci yooyu yëpp mu dajalee ko ci wirdul Maaxuuz ndax ne boo koy def yaa ngi def mbooleem ñi ci kaw suuf yëpp tarixa yëpp la ñuy def yaa ngi koy def seeni jagle yëpp da nga koy am yow nit ñi koy amee te di nga am leneen lu ñu amul ñoom maanaam boo ko def yaa ngi def mbooleem ñu cadre yi def lañ ci liggéey ca cadre lépp dana la ci fekk insha allahu taala yaa ngi dem mboolem li saada li ñuy def yaa ngi dem mboolem li tijaan yi def ci ruq yi ci kaw suuf yëpp la ñuy def lépp yaa ngi koy def ba noppi nag lañ leen digg ñoom it da nga ci jot yow moo tax muy tariqa bu barkeel di wird bu barkeel bu mat a fonk moo tax suñu Bachir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axasa wirdahu axasa wirdal jamii laa taxaafu kabta والوعد منهم تحوز ثم لا خوف عليك من وعيد مسجلا لأنه للترك كليا ومن أخذه فبالخصائص قمن boo ko jëlee daal mboolem lu ñu digg ci yeneen awraad yi moom bul sikk ne di nga dajeeg moom boo ko fonkee te warmaal ko da jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj mboolem tëkku yi nga xam ne moom tëkkoo itam ci ku bàyyi yeneen awraad yi yow tëkku yooyu du dal sa kaw ndax tëkk yooyu ku ko bàyyi la ñuy wax te yow bàyyi woo ko ndax la ñuy def yaa ngi koy def loolu lu ci am solo la moo tax sëñ Basiru mujj wax ne sa axrul xusna maa ziyaada li jam'ihi al jamii maa ziyaada maanaam jël wuddul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu daal mu wuddul Maaxuuz daal nee na mooy al xusna wa ziyaada bi suñu borom wax ne lillaziina ahsanul xusna wa ziyaada tawfeex ji kawe ji gën a kawe daal mooy am mooy jël ko ماجد يا مطلوب عبد الهدى